señ bi ñu ngi lay ziar no def wa kay ma ngay tay dama andat nak tour bi naka la no tudda ko dekk wan jallat yaangi dekk fan dekk guuy mouride dekk guuy mouride lan mo nekkon tay seen combat dama gis tay population refuse bi yeb jog son ay t-shirt yu rouge yu bind ci stop soko ci je me suis posé la question lan mo xew exactement li xew dafa sew wa soko ci li nga xamantene ci mom lañ occuper ci ay terre ci teugue dafa bari soko ci mi commencé guuy mouride fa lañ def seen mur bi laxal ga ba tesso ak terrain ak cambarni fa lañ tesso côté bi ñu jël carrière ba autoroute de APS ba sa jam ñaaju lool mënul nek mais li ñu jël ñom ñoko mom wala momu ñu soko sim ay satte lañ dama ne nax li ñu jël ñom ñoko mom wala ay satte lañ kuy satte momo soko sim ay satte lañu mënu ñu jël tengé jëm mënu ñu nek ay nit ñu xonxo jogé France ñoo bëgg ñoo ëppalé fi ci tengé mënu nek soko sim mënul mom tengé jëpp c'est pas vrai yeen seen combat il faut que ñom ñu arrêté li ñuy def satte lañuy def lan ngeen bëgg exactement soko sim arrêté li muy def soko sim mënul mom tengé jëpp tengé jëgé ni dañoo raflé ay dëkku way tengé ci mu nek ni amatul ben mètre carré bu nit mëna dëkk soko sim na baye terre wa tengé dëkk ci parce que mom ko lum ci bañul nak bañu ñuko ci ban appel ngay lancer population bi nga xamné population Tengej ak population Sénégal population Tengej ak population Sénégal nañu ñëw and ak ñun ci xéx bi ëllëgé ñom ñu mëna am fuñu dëkk ak fuñu dallo soko ci momul fep lool mënul nekk soko ci ay satte lañu soko ci momu ñu Tengej nañu arrêté sen li ñuy def luñ ci bañul nak bañu ñuko mais soko sim dama dégg ñen ñi di kaas naan defaluñu dara est ce que mën nga ñu wax lu soko sim def te ngeej malgré pollution bi mi tek seen dekk way est ce que amal na leen jëri soko sim liggéey ci côté infrastructure lan la fi soko sim limu def te ngeej xam nga moy lan mi ngi yobé cancer mi ngi yobé tuberculose soko sim mi ngi ray parce que tuberculose bu yag ci nit ta faju ñuko da ngay dé li ray ci tuberculose te soko sim causé leen ko depuis bimu fi implanté wo ba légui ku ko neen kenn mënu ko compter kon soko sim mi ngi ray loolu la fi defagum soko sim groupe vicat bi kam mom yeneen yi mu implanté ci yeneen dëkk africain yi fim ko implanté yépp dañ koy defar ba mu rafet mais ñun ay chien lañu indil fi ñuy sacc suñuy suuf ba paré defaluñu fi dara ay satte lañu mané soko sim ay satte lañu jërëjëf seigne.